noo ngi sant yàlla noo ngi sant yàlla mi nga xam ne moo seet weer yi ko sob mu gënal leen ci mboolem weer yi seet bis yi ko sob mu gënal leen ci mboolem bis yi waaye noo ngi koy sant moom mi nga xam ne moo nu xamal ngëneeli bis yi ak ngëneeli weer yi ak seeni xéewal maa ngi julli tey sëlmal ci sayyiduna muhammad moo ki ñooñam ak saxaabaam yi nga xam ne suñ borom a leen xamle ci ak njekk ak jokk mbokk julli ak sëlmal gu toftaloo yàlla nekk ci ñoom li fii ak guddi yi ñu ngi toftaloo guddi yi nga xam ne yàlla leen gënal ñu ngi toftaloo mbokk yi sunu xutbab tey dañ ko bëgg a sof sunu xutbab ajuma ji génn waaye nag ñu bëgg a tàmbalee waxtaan wi ci benn xadis yonent yàlla muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi rasulullahi nee na bada addiinu gariban wa sa yahudu gariban fa tuuba lil guraba nee na diine ji di diine lislaam cig tumuranke la doore woon waaye nee na jamono ngi ñëw ci kanamit cig tumuranke lay mujj waaye bu ñu demee ba jëmmi jamono ñi amee diine te fas yéene koo dundal di tumuranke ci àdduna na ngeen xam ne ñooñe ñooy ña texe fa tuuba lil guraba bu ñu demee ba yegg ca jamono jooje ñi nga xam ne dañuy amee seen diine ba noppi di tumuranke ak diine jërey ñooy ñay texe saxaaba yi nag dañoo doon ay jëmm yoo xam ne lépp lu yonent yàlla muhammad wax buñ ca soxlaa ak leeral danañu ko laaj moo tax ñu ne ko yaa rasulallah yow mi nga xam ne yow la yàlla yónni ci jaam yi man humul quraba ñi ngay wax ne ëllëg ci mujjug jamono ñoom dañuy tumuranke ñan la mu ne alladina yuslixuuna ala ma afsada annaas muy ñi nga xam ne dañoo nekk ci kaw suuf te defar doon seen yitte muy ñi nga xam ne dañoo nekk ci kaw suuf te baaxal doon seen yitte muy ñi nga xam ne dañoo nekk ci kaw suuf te woote jëme ci yoonu yàlla doon seen yitte ala kulli xaal dañuy tumuranke yonent yàlla muhammad a ko waxoon ndax moom ci boppam moo indi diine lislaam ci moom la ko yàlla teg ci loxoom mu indil ñu ko rasulullahi moom mu nga xam ne moo ñu indi diine nag nee na diine ji ci tumuranke la njëlbeenoo man maa ko indi te ci coono bu metti laa dund ngir tasaare ko waaye jamono ngi ñëw nag ci samaw xeet ñi nga xam ne dañoo bëgg a tasaare diine ji nga xam ne moom laa indi woon ñoom it danañu tumuranke danañu sonn waaye nag nañu xam ne texe ñeel na leen ba ko saxaaba yi laajee ñu ko ñay tumuranke ëllëg ñooy ñan mu ne ñi nga xam ne dañuy fekk nit ñi di yàq ba noppi ñoom ñu fas yéene defar moo tax mbokk yi ñi gën a sonn ci jamono tey yi ñooy defarkat yi ñooy dégg musiba ñoom la ñuy ayibal ñoom la ñuy tegi tuuma ñoom la ñuy bunduxatal ñoom la ñuy teg ay nattu waaye ñi ne ci yoonu iblis moom di xëy ci mooy yàlla di ci gont dañ leen cay dimbale waaye kenn du leen mettital kenn du leen toxtoxal kenn du leen tuutal mbokk yi yonent yàlla muhammad la yàlla yónni ci ñoom te mooy royuwaay bi yéefar yi nga xam ne ci ñoom la indi woon alquranul karim nee nañ ko woon lii ngay wax ne alquran la ci yàlla la bàyyi ko du alquran yow dangaa dem jàngi léegi mag ñu jëkk ña ba mokkal ko ñëw di ñu ko taril bëgg ñoo jommal dañuy wax ne ñoo alquran nga yor waaye li nga yor jógewut ci yàlla wa ida tutla alayhim ayatuna xaalu xad sami'na law nashaa'u la qulna mithla hada ndax in hada ila asatirul awwalin bu yonent yàlla muhammad taxawee jàngal leen alquran ngir bëgg mu tàbbi ci seeni xol ñu tuub ñu ne ko xad sami'na li ngay wax dégg nañ ko law nashaa'u la qulna mithla hada bu ñu neexoon li ngay wax ni ñu wax ko ndax in hada ila asatirul awwalin dangaa dem jàngi léegi mag ñu njëkk ñi rek ñëw di ñu ko tareel bu ñu neexoon ñun ñu dem jàng ko ni nga ko jàngi ñëw di ko wax lii du alquran mbokk yi téere bi bàyyi ko ci yàlla ñu jaarale ko ci sayyidina muhammad ñam ko indi woon ci ñoom nee nañ yonent yàlla muhammad ab njabar la nee nañ ko ab waykat nga nee nañ ko ab dof nga yaa ayyuha alladi nuzila alayhi dhikr innaka la majnun waaw maa koy wax de ne ko yow mi nga xam ne nee nga yow la yàlla wàcce ceew alquran ab dof nga yow sa xel ma tut nee nañ ko ab waykat nga alxuraan ji yaa ko taalif
a inna la taariku alihatina li shaa'irin majnun mu ndax yow wax yi ngay wax ni ci yàlla la bàyyi ko mën naa tax ñu bàyyi suñu yàlla yi ñuy jaamu xërëm yi nga xam ne dañu leen a tabax teg leen fii di leen jaamu ndax wax jii ngay wax ni ci yàlla la bàyyi ko mën naa tax ñun ñu bàyyi suñu xërëm yi a inna la taariku alihatina li shaa'irin majnun ngir benn woykat boo xam ne ab dof la Sayyidina Muhammad la ñuy waxal de te waa Màkka ko doon wax loolu nee nañ ko am njabar nga suñ borom ne ko yow doom njabar sori nga sax am njabar waaye nag fa zakkir yow li la war mooy fàttali nit ñi foo toll dee leen fàttali samay ndigal te di leen bàyyiloo xal samay tere fa zakkir ak loo mën a dégg ak lu ñu la mën a wax yow del fàttali kàddu yàlla rek fa zakkir fa ma anta bi ni'mati rabbika bi kaahinin wala majnun yow ci biir xéewalug yàlla nga nekk doo ab njabar te doo ab dof ñii dañoo xamul rek waaye yow ci njub nga nekk suñ borom nee na yonent yàlla muhammad innahu la xawlu rasulin karim téere bii ma wàcc ci yow waxi ndaw la loo xam ne ndaw lu tedd la ci man muy sayyiduna jibril alayhi salaam moom la yàlla doon yónni muy ñëw di indil sayyiduna muhammad alquranul karim juróom benn fukki isib yii di téeméeri saar ak fukk ak ñeent amu ci wenn saar wu ci jibril indiwut lépp jibril la ko wàcce ci sayyidina muhammad amul benn aaya boo xam ne jibril wàcce wu ko aaya yépp jibril la ko wàcce ci sayyidina muhammad moo tax suñ borom ne ko innahu la xawlu rasulin karim ñii di wax naan lii ay léebi mag ñi njëkk ñi la ak naan la da ngaa dof da ngay kebetu da ngay say ay rab di kebetu dañoo xamut déedéet innahu la xawlu rasulin karim lii waxi jëmm jut maanaam waxi ndaw lu tedd la moom laa ko jox mu indi la ko wa ma huwa bi xawli shaa'ir lii du waxi waykat de xalilan ma tuminuun yéen kay gëm yàlla daf leen a jafe rek ndax seeni xol a xumaat waaye lii rasulullahi di wax du ay way mukk teyit wala bi xawli kaahin du waxi njabar de xalilan ma tadakkaruun yéen moom waar leen moo jafe rek kenn mënu leen a waar waa màkk la suñ borom di waxal waaye tanzilun min rabbil alamin alquran téere la boo xam ne yàllaa ko wàcce jaare la ko ci sayyiduna jibril mu indil ko sayyiduna muhammad tanzilun min rabbil alamin lu ñu wàcce la loo xam ne ma nga jóge ca rabbul alamin muy kii borom mi ndef yi mbokk yi sayyiduna muhammad mii nga xam ne ci moom lañu wàcce alquran daana taxaw ci biir màkk di jàng alquranul karim yéefari màkka yi yebal ndaw ñi ne leen dem leen ngeen yuuxoo muhammad ndax xam nañ ne alquran ji muy jàng nopp bu mu tàbbi rek day daal di sartaagal ca xolu borom moo tax bëgguñ ko woon a dégg ndax ku déglu alquran tuub bu taxawee ci kaaba gi di jàng alquranul karim ñu ne ndaw ñi dem leen ngeen yuuxoo ko ay mbokk yi diine joo xam ne ka indi diine ji di sayyiduna muhammad yàlla gënal ko ci lim bind lépp muy taxaw di jàng alquran ndawi màkka ya di ko yuuxoo ndax kilifa yaa leen wax dem leen ngeen yuuxu muhammad mbokk yi diine joojee ku ca nekkati di ca woote buñ la ayibale it wulu laa naqari ndax ayibaloon nañ sab yonent am déet diine joo xam ne ayibal nañ ci sayyiduna muhammad mbokk yi kuñ ci ayibal bu mu la naqari moo tax suñ borom daana wax rasulullahi ne ko maa yuxaalu laka illa ma xad xiila lir rusuli min qablik kaddu yu ñaaw yi nga xam ne waa màkkaang la koy wax ndax amee gii nga amee diine lislaam bu mu la naqari ndax waxee fu la lu ñu waxutoon ñi la jiitu yonente yi ma yónni woon te jiitu la ci kaw suuf lu ñaaw lu nekk dégg nañ ko kon yow it mënu ñàkk dégg lu mel noona maa yuqaalu laka illa ma qad xiila lir rusuli min qablik waaye nag wa in yukadibuka faqad kudiba rusulun min qablik boo leen wooyee ci yoonu yàlla ñu weddi la it bu mu la naqari ndax ña la jiitu woon di ay yonente ñëpp bañ taxawee ci yoonu yàlla doon woote dañ leen a wedde woon kon buñ la weddee bu mu la naqari mbokk yi kon nag ku taxaw ci yoonu yàlla di woote loo ca mën a dégg ci ayib na la neex te nga xam ne lii nga dégg de lu ko raw sab yonent daana ko dégg te daa ko mbokk yi diina ji di diine lislaam loolu la baaxoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day taxaw di jàng alquran ñu di ko yuuxoo wa qaala alladina kafaru laa tasma'u li hada alqurani walghaw fihi la'allakum taghlibun day taxaw di jàng alquran ñu ne yuuxoo leen ko laa tasma'u li hada alquran bu leen digul alquran ji muy wax yuuxoo leen ko ndax du ndax mu xelam réer du xam lu muy wax mbokk yi kon lii mooy diine lislaam sayyiduna muhammad mi
sallallahu alayhi wa sallam keroog bi muy génn àdduna ak gi mujj a def nga xam ne bi mu jógee Màkka dellu Madinatu Munawwara tegu ca dara dem wuy ji boroomam dafa taxaw ak jullit ñëpp ne leen hël balaxtu man de yàlla ma yónni woon ci yéen ma indi loolu leen message muy alquranul karim ak sama sunna ma leen ni laaj nag ndax li ma yàlla yónni woon jotale naa ko saxaaba yi ne ko balaxta wa akmalta wa ahsanta jotale nga li la yàlla yónni woon matale nga ko yemoo ci jotale ak matale waaye dangaa rafetal aw jotali wiin sax yonent yàlla Muhammad ne kon ballighu anni walaw aayatan ku mokkal benn aayab alxuraan ci yéen na fexe ba ku ko xamutoon xame ko ci moom lii mooy diiney lislaam mbokk yi diine ji diiney laa biirante la lépp lu waaye xam ci diiney lislaam dangaa war a fexe ba ku ko xamul woon xame ko ci yow ndax rasulullahi ñu ko sant ballighu anni walaw aaya imaam yi ak borom xam-xam yi li ñuy daj ci lislaam lépp aaya bi hadis yonent yàlla Muhammad bi tax rasulullahi moo ne woon lu ngeen xam ci sama diine ji rek fexe leen ba ñu ko xamul woon xam ko mbokk yi réew moo xam ne jigéen ñi am nañ liberté ñu may leen carte ñu mën a dem jaay seen bopp mbokk yi réew moo xam ne dagala nañ fa njaayum sàngara ku bëgg a jaay sàngara da ngay dem ñu jox la autorisation nga ubbi sa baax mbokk yi réew moo xam ne musicien bu bëggee tëgg concert am amul autorisation mbokk yi réew moo xam ne bu nit ñi bëggee def ay tànnbéer amul autorisation mbokk yi réew moo xam ne musicien yi bu ñu bëggee def ay soirée amul autorisation fii la réew mi nekk kon mbokk yi réew mi ak mbon du fi crime ana lan moo fi crime ak mbaax moo fi crime ñi nekk ci mbaax ñoom la ñuy ayibal ñoom la ñuy tuutal ñoom la ñuy wax kàddu yu ñaaw réew moo xam ne lii ma wax ci ay ñaawteef yépp ma nga fa ci biir réew moom mooy ñuy jàpp ab imaam boo xam ne tooñul kenn nekk ci daaraam jàngale alxuraan jàngale xam-xam yar ay ndaw ay téeméeri nit di jaar ci daaraam di jàng alxuraan di ko mokkal di am xam-xamu diine di am yarub diine di génn di dugg ci biir société bi di jariñ seenum réew imaam boobee ñu jël ko jiiñ ko teg ko ay tuuma ne ko ab terroriste nga jàpp ko tëj ko kaso ba mu neex leen bu ngay jàpp ay imaam di tëj ak di leen tuutala ko bu ndaxataale ko doye dil góor jigéen ñaa ngi lëmbi ci réew mi lesbienne yaa ngi lëmbi ci réew mi sàngara saa ngi fii lëmbe musicien yaa ngi tëgg seeni concert mbon gi di jàllaañoo ci biir réew mi nga jàpp ay imaam di tëj di leen tegi tuuma fii la réew mi toll mbokk yi imaam yi ñuy tuumaal defuñ ndax imaam boo xam ne bérébu jàngukaay nga ubbi ndaw ñi di ca jàng di am xam-xam di yaru diine kooka bu citoyen yëpp defoon ni moom réew mi lu yàqu dut fi am ab imam boo xam ne ku bàyyi koo ci loxoom da ngay baax bu doon citoyen modèle booba imam bu citoyen yëpp meloon ni moom di defare ni muy defare ndaw lu jóg ci réew mi da ngay baax mbokk yi imam boobu nag ana lañ moo tax ñu di ko jàpp di ko woo ci yoon muy dem ak ñëw ñuy yebal presse bi ñu te ñi ko xam ñëpp xam ko jaxasoog moom xam lam nekkoon te muy am njub ak jaamu yàlla lii may wax nii nag dama koy wax ngir boroom xam-xam yeeg imaam yi nañu xam ne ñoom ñëpp dañoo am rôle ak responsabilité ci taxawu diine lislaam gis nga fii képp ku fi wax lu baax boo ko yëgee ak boo ko yëgut na nga xam ne ñu ngi ci say tànk imaam buñ fi seetaan ñu tuumaal la jàpp la tëj la ci kaso bi sa moromi sëriñ yi toog sa moromi imaam toog boroom xam-xam yëpp toog seetaan ko bu ñu noppee ndax lii imaam yi di wax ci lu baax ak li ñuy dénoncé ci mbon ci biir réew mi loolaa leen neexut moo leen arrangé wut waaye faw ñu def ko mbokk yi Seydina Jibril mi doon wàcce alquranul karim ci yonente Yàlla Muhammad waa Màkka dañ ko doon saaga suñ borom ne ko ne yonente Yàlla Muhammad Jibril mii ñuy saaga du moom lañ mere alquran ji muy wàcce ci yow moo leen neexut man kaana aduwan
li jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbik téere bii muy wàcc ci sa xol nga di leen ko jàngal ñuy tuub di digg ci lislaam te suñu ko bañ loola lañ mere jibril moo tax ñu di ko saaga. kon ñii nga xam ne ñi ngi tuumaal imaam yi ak di leen jàpp di dugal ci biir kaso yi l'islam lañ amal affaire amuñu ko affaire imaam ji yaatal gi ñuy yaatal diine xeex gi ñuy xeex ak mbon mooy li leen mett ci réew mi moo tax ñu taxaw temm ci teg imaam yi ay tuuma jël leen dugal leen ci kaso yi ngir li ñuy wax askan wi ñu noppi. loolu nag incha rabbi woote suñu borom bi day jàll yàlla Muhammad la yàlla yónni ci ñun waaye suñu borom daf ko wax ne ko yaa ayyuha rasulu yow mii nga xam ne yow laa yónni yow Muhammad balligh maa unzila ilayka min rabbika jottaleel waxal kàddug yàlla gii nga xam ne moom laa la wax loo ak lu la ca mën di fekk ciy coona lu la ci mën di fekk ciy tuuma lu la ci mën di fekk ci musiba waxal li la yàlla wax loo balligh maa unzila ilayka min rabbik wa in lam tafal bu fekkee ne ragal nga ku la tuumaal mbaa ku la tëj mbaa ku la jàpp wala ku la teg coono yi àdduna ba tax li ma la wax loo waxoo ko na nga xam ne fama balaxta risalata na la wóor ne sama woote bi ma la woote la woon jottali woo ko te suñ borom nag tagg na ñi nga xam ne bu leen yàlla jottalee ab woote dañ koy jottali na ko suñ borom bëggee alladina yuballighuuna risalatillahi wa yaxshawnahu wala yaxshawna ahadan illa allah gaa ñi nga xam ne bu ñu amee kàddug yàlla war koo jottali ay jaamam duñ ci ragal ku leen ŋàññ waaye duñ ci soxla ku leen tagg dañuy waxe kàddug yàlla ga nañ ko waxee dañ ko war a waxee ñooñu la suñu borom tagg allazina yuballighuuna risalatillahi waaye wa yaxshawnahu yàlla dong la ñuy ragal wala yaxshawna ahadan illa allah du ñu ragal jenn jëmm ci kaw suuf ku dul yàlla. kon mbokk yi ñu xam ne imaam yi yàlla seen wéeruwaay ragaluñ kenn ku dul moom yaakaaruñ kenn ku dul moom waaye nag kàddug yàlla gi incha allah danañ ko jottali mbokk yi imaam yii nga xam ne defar rek ak gindi xeet wi mooy seen métier ci kaw suuf kaso du seen place. koo xam ne gindi aw xeet ak jubbanti leen ak wax lu baax ngir nit ñi tegu ci siraatal mustaqima ak dénoncer ak mbon loolu dong mooy sa métier ci kaw suuf kooko mbokk yi kaso du place am. ñii nekk ci réew mi tey yàq jikko yi tey jii ñoom la waroon fekk ñu nekk ci biir kaso yi ñu bàyyi leen ci bitti ñuy lëmbe ba noppi ñu ne imaam yi nañ dem ci biir kaso yi incha allah du am.